jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen nuyu beneen yoon di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi àndaat ak yéen ci télé bu mag bi Jëmbala TV. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Faraatu Estate, ñu ñëw seet si kilifa goo xam ne day yëngu ci wàllu ñaan. Lu gën koo xam ci Sëñ Babacar ambassadeuru Serigne Touba mu jógee fële ci diwaanu Sénégal, tey mu ngi fii ci réewu Gambie, fii ci Paradise Estate, fii ci Faraatu. Waaye dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi koy seetaan ci Jëmbala TV, ñu duggal moom ci biir waxtaan bi. Bu ko defee ngeen topp ñu rek, ndax dana yëngu ci wàllu cat, lu ci mel ni wàllu bayre, wàllu nopp, ñaan, wàllu kiis, lépp bari na bari na bari na, waaye da ngeen koy topp rek. Bu ko defee ci kanam tuuti danañ leen afficher numéro téléphone yi nga xam ne mën ngeen ko see jot. Képp koo xam ne soxla nga ko, nga contacté ko ci numéro téléphone yooyu noonu. Danay seet tamit, danay liste xaar, waaye tamit danay dugg xul wa. Te di ci gën a yéeme mooy da ciy def ay xéwal, maanaam day dimbali jaami yàlla yi ci xam-xam bi ko suñ borom sédd. Waaye lépp loo xam ne du koy def wala du koy ñaan rek, képp koo xam ne woo nga ko dina la wax ne lii du ma koy def wala lii mënuma ko. Waaye dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi koy seetaan ci Jëmbala TV. Sëñ Babacar ambassadeuru Serigne Touba, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak waa àdduna. A'udhu billahi min shaitaanir rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi al awwalu bila bidaaya, alhamdulilahi al aakhiru bila nihaaya. Ginnaaw bi ñu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy jël wenu lépp te yemul fenn, mooy mu génn lépp te amul yoo koy, di jullu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di leen ziare, di leen ndokkeel bu baax a baax ci ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen fi ngir lépp rek ngir njariñu doomu aadama yi. Ok, jërëjëf. Waaw sëñ bi, li gën a sonal doomi aadama yi foofu laa njëkkee, muy wàllu cat, ndax nit ñi dañ ko xaw a oyofal te doonul la oyof. Ana naka nga mel ak cat ci doomu aadama? Waaw, cat cat nag ñu bari dañ ko oyofal. Te cat damay dégg ñu naan danay topp nit ba biir màmmeen, cat danay yàqal nit ci loo xam ne si da daan fekk mu am wërsëg bu bari waaye da koy yàqal. Waaw, loolu nag yonente bi dacee moo ci njëkk wax. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa mos a toog ci jotaay Samba yi fekk ko fa di ko laaj lu waral toogaay bi. Mu leen damaa xam ne samay ñooñ bu doon 100% la 300% yëpp cat moo leen di yóbbu ci seen biir bàmmeel. Nga xam ne cat lu mata moytu la. Gis nga jëmmi liggéey day ñu liggéey nit day liggéey nit ba liggéey bi jàpp, te du ko tee dox ay soxlaam, du ko tee am di am xéewal yi ko suñu borom jagleel. Waaye jëmmi cat fu mu dugg rek toogloo borom. Nga xam ne boo xoolee ci alquran li suñu borom génne ci cat sax tuddul ne mukk jëmmi liggéey day jàpp doomu aadama. Waaye cat moom day gàllankoor doomu aadama, loolu moom borom xam ka yëpp maas nañ ca nangu. Waaye li jiitu loolu boo xoolee alquran daa wax ni wa attu buyuta min abwaabiha, lépp loo gis ci àdduna am na buntu. Ndax kër gi bi ngeen ñëw ci daara ji ci bunt bi ngeen jaar. Waaw, te mënoon ngeen tëpp wala dara. Waaye bëggul leer moo tax ngeen waaw bëggul leer. Ndax boo jaaree ci bunt bi li nga gën a mën a am ci lu leer wala nit ñi di leen la gën a mën a ñëwee. Ndax da ngay xam ne yow lu jubal la tax jub. Moo tax alquran ne wa attu buyuta min abwaabiha, lépp loo gis ci àdduna am na buntu. Ñaan yàlla nag li ci jiitu daal di seet. Waaw, seet doon loo xam ne daanaka lu am solo la ci dundu doomu aadama. Moo xam ci ki nga xam ne daa bëgg a xam avenirem li ci kanam, moo xam ki nga xam ne day tukki bëgg a xam aw yoonam baax na wala baaxul, moo xam ki nga xam ne day daa am ab sànce moo xam muy kër ak lu mën a doon entreprise lu mën a doon mu koy gëstu muy gëstu ba xam fam ko am fu gën ci moom la wala ndax nit am na bërëb bu gënul ci moom. Waaw, nam fay nekkee di rabam fay nekkee ba ñi muy bàyyi ko ci àdduna mën na faa bañ a am loo xam ne luy gën ci moom bax. Waaw, ndax nit dëkk na ci kër xëy faatu, nit ñëwaat dëkkaat xëy faatu. Nga xam ne loolu da koy xamal que ni fa mu dëkk du dëkkuwaayam. Waaw, moo xam ki nga xam ne da am projet mariage moo xam moo war a takk soxna. Ndax nit takk na ku dul soxnaam, mu doon xëy di am ay millions di xëy di mënul am sax fukki dërëm. Mu tey wërsëgam loolu lépp nag bala nga cee war a dugg. Moo tax alquran ne wa attu buyuta min abwaabiha, lépp loo gis ci àdduna am na buntu. Te ñaan li ci ëpp solo mooy seet ba xam. Nit ki nag fekk xamoo lii muy xam tabiaam, cen tabiaa la bokk, xam ci yow yan biddiw la bokk, xam ci rawxaanam bon rawxaan la, mënoo sukkandiku pour ñaanal ko.
bu la soobee da nga ñuy jox sa tur ak sa turu waajur bu góor ak sa turu waajur bu jigéen ak sa dénonisaat. Seet googu doon seet goo xam ne daanaka doon loo xam ne luy diire la. Am na ci ñoo xam ne dañ leen di defal listixaar. Listixaar mooy lu ñuy fanaanoo. Waaw seet gi ñuy seet du seet goo xam ne gus d'islam araamal ba ndax daam yoo xam ne ñu ngi seet ci pétaw te boo xoolee pétaw l'islam nangu ko. Waaw ñun nag suñuy mbir génnul ci alquran ak sunguf ak ren te sunguf si dañ koy composé ak alquran ren it noonu te it li xeetul sunguf ak ren ak yépp rek lañ koy jindee génnul alquran kon suñuy mbir ci l'islam lañ ko tënk tënkuñu ko ci leneen lu dul l'islam. Loolu leer na. Ok kon képp koo xam ne bëgg nga seet bu wérte wóor da ngay contacté sëñ Babacar ambassadeur Serigne Touba li gën a jaaxale moment bii may wax ak yow li nga xam ne moo gën a jaaxal askan bi ci xeetu ñaan mooy kër yi jaxasoo na sëñ bi sëy yi gaaw nañoo tas coow li bari na ci kër yi maanaam diggante jëkkër ak jabar bu mu ne toogal doo toog bu mu ne la dafal doo def sëy yi teel nañoo tas lu waral loolu. Loolu nag loolu nag benn lenn dina ko waral mooy di dugg ci loo xam ne ba nga cay dugg xamoo ci lan la. Gëstuwoo ko. Gëstuwoo ko mooy li ma doon leeral sànq. Ak loo mën a dugg ci àdduna dangaa war a gëstu. Yaa ngi gis ñaari nit yuy seeg yoo xam ne ba ilaa yow nit dii ñu duñ am jàmm mukk. Day am kay. Da ngay gis ñaari nit yoo xam ne ba ilaa yow nit dii ni ku jigéen ko wërsëgam day taxaw ba faaw wala ku góor ko wërsëgam taxaw ba faaw du am wërsëg mukk. Dëgg. Waaye ci bu fekkee ne wàllum luy boole la luy neexal diggante. Am diggante. Nga xam ne mag ñi dañ ko daan liggéey ci waxtu. Bu suuf seddee lañ ko daan liggéey waxtu guddi bu asamaan demee ba ne selaw nga xam ne kenn doxatul yenn yi jàpp leen am ñoo xam ne kurus rek ka leen mën a téye ci leen di boolee ban ba nga xam ne bu mu xëyee ñoom seeni xel ak seeni xol yépp day jublante nga xam ne ku góor ki bu dee moo sàkk woon ku jigéen ki di dina ko topp comme xaj ni muy toppee boromam te du ci sañ bañ dara ku góor ki bu dee moo sàkk woon ku jigéen ki dina ko topp comme xaj ni muy toppee boromam te du sañ bañ dara ak ku mën a sàkku ci ñoom ñaar. Nopp nag dañ koo bëgg a yemale dañ koo bëgg a yemale ci wàllum diggante relation te nopp du loolu ba ci entreprise yi parfois nga gis nit koo xam ne moo njaatiyam mooy ki nga xam ne mooy kilifaam ca foofu dañuy am ak réeróo. Waaw parfois nga gis yu bëree bëri ak ku mu mën a doon rek koo xam ne da ngaa bëgg seen diggante neex rek mooy boole waaw waaye nopp du doonul wàllum diggante relation yooyu ba ci say njaboot sax parfois nit xoolu njaboot ak bàyyi ñu ànd lool mu dëddale leen. Waaw loolu day am saa su ne ñu dégg ci ay cas yu gën a doy waar yooyu parfois nit gis diggante bu ko naqari lool mu yàq diggante ba. Ñun nag nopp gi ñuy liggéey day ànd ak samp ànd ak not nopp dafa am not am sam am mooy que ni yow mi nga xam ne dangaa ñëw bëgg sa soxna toog te déggal la toog mooy samp gi not gi mooy fexe ba not ko ba foo mën a nekk ci àdduna xelam xolam yépp yow lay jub te du ci sañ a bañ dara lu muy def da la koy wax foo ko toog la fa lay toog foo ko dem loo it fa lay dem waaw loolu moom force lay doon ci carton yàlla. Nopp gi daal moom am nga ci xel mu dal bu baax a baax. Dama ne la nopp gi laa wax amul ci mbindeef mu yàlla bind ci àdduna boo xam ne dañ la ci yeew ngay feccag loolu moom amul moom. Ci ñaata bés wala ñaata weer wala ñaata. Xam nga nopp nit ñi dañ ciy jum di ci joxe ay bis ak ay kii nopp gi wér gi nga xam ne daa wér wésuwul juróom-ñaari fan ak suñu borom ci bëree bëri ci ay mbiram ci 7 jours la ko tënk ba ci saafara si nit ñi di joxe dan naan la 3 jours moo ci gën 7 jours. 3 jours 7 jours. Waaw waaw nopp moom bu weesoo 7 jours. La nga ca bëggoon gisoo ko xamal ne nopp ko jàpp parfois nag ngay nopp nit moom xaw a diire lool nit ki day jaawa day jàpp ne nekku ci moom waaye da ci am ñoo xam ne seeni raw xaan daa dëgër boobu. Waaw seeni raw xaan daa foog ngay xeex ak moom ba li nga bëgg nga am ko nit ñi nag bàyyiwuñu xel waaye bu fekkee da ngaa toog di leeral loolu bu la déggee dina xam ne lii moo waral loolu waaye bu fekkee ne da ngaa ñëw rek ne leen bëgg lu leen neex ba wax leen ne nopp nangam ak nangam bén nga tëral nangam ak nangam bu boobaa it yow yaay tëñ sa bopp man nag dama am ay nit yu yàkk arti man nekk ci sama gi daaw
motax danak lepp lu may wax rek day doon lo xamne sama akhulahi ta'ala rek la koy waxe waye duma ko waxe ngir sama nafs okay jeje acha lolou amna solo yow mi soxla nop wala note wala sampo comme nim ko waxe bolé famille lolou lepp da ci dox waye comme nim ko waxe yow mi nga am da nga reru ak sa boss wala da nga reru ak sa saw say wajur lepp man nako bolé pour ngeen nekkat ci jamm walu walu kay ndax dang ci dox day bëgg kayit bari na de jappu baawu bi di mbeut frontière rek walum kayit nak dañ gaay dañ koy ñaan dañ koy maye kayit yaa ci ambassade bi pour ñu maye ko waye dañ koy liñ koy liggéey walum kayit dañ koy liggéey ñu koy liggéey la moy bañ ci dalé liggéey ba nopi kaddu gi ñu ci wax rek lañ ci wax moy walum kayit képp ko xamné da nga kayit la jafé suñu déggenté man Seigne Babacar lañ lay laaj ci lañuy soxla ci yow nga xamné soxla guñ dara buñu nga jox ñu dara téel li nga yor so démé ba liñ la ci wax nga gissel ko sa bop ñu nga am sey kayit lan waxante nga jox ñu ko waye soxlu wuñu nga ñu jox dara ci walum kayit bay li ngay wax wa ñun non lañ ci liggéey amu ci lenn lo xamné lu ñuy soxla la dañ ko jox waye suñu démé ba lañ ci waxante nga giss ko moy waye nak parfois bo gisé nit ki di def ta yalla tax nga xey dem ba gisatu mo muy def ta yalla tax day am lu koy waral deug la koy waral moy nit ñi dundul ñu ci bari dund ay gor deug la de nit da ngay dimbali nit ca bam dul dara bam amé nak won la ginaaw ñun nak kenn mënu ñoo wor bañu tek ci seen ba nak sa su ne rek li ñu gis moy aaje yi nit ñi den muy safar bu ñu gessu suñu ginaaw doon ñu ay nit yo xam dañuy defal nit ba paré ndiko gisat fenen suñu sañon kep ku ñu ci ñun dañuy gis ni yaay ki gëna avancer ndax lolo taxoon nga ñew ci ñun lolo suñu ndam la waye amuñu kenn ku ñew ci ñun ñu gis ko ne ay mbiram nga dox ñu koy tek bëtt ndax li ñu suñu borom defal doylu nañ ci ndax sa suñu ñu ngi dimbali gi ñi dimbali do wa démé rek lolo yiw ji la ci yalla fe da doy sekk waxuma la tera ngay aduna machallah okay kon walu kay non nga ci yëngato lolo la ci yëngato ñi taju ci réew mi ñen ñi seen wërsëñ ta yaakaari tass nit dalay dig du ko def manam lo yaakar mu tass manam ken xamul waaw ubbe kay waaw lool nak ciat da koy faral di def ciat day tey nit ciat day tey nit yalla ci yalla musul ci ciat amin sembi ciat dina dina yaq lu xamne ba ila yawmi dinu du defaru da gi def lum xalat lu xalat ba yaakaram denc mu yaq lolu yepp ciat mën na koy def lolu lepp ciat mo koy def wa ciat ak digënté ciat ak rap rap tamit day yakala daño soré ciat da gëna bon sax rap ciat mag ñi dañ nan bu reew semal ciat dañ la top nit xam nga li top nit ba ci bir bam ram mom bu nit ki xasse faatu mom jeex na bayina mënutu la top sarap dundatul bo xasse ba faatu sarap dundatul waye li nga xamné bo faato mu top la ba sa bir bammel man na la yakal kon ciat bokut ak rap nit ñi dañuy jaawale ñukoy oyeful amna ci ño xamne señ bi ciat da leen di japp ñu japp ne rab mo leen japp ñu dem ba dindulu seen rab bop nit ku ci nekk ci aduna bo dundé su mom da lay bolé rawhan bo xamne moy and ak yow ci ne ni parfois am ño xamne seen rawhan da leen di dimbali ci lu bari mu melni yow nit doon la liggéey bo tuddé sa waxan man la ko defal gint nga gint né ni ki mo may liggéey mo xam nga xam ko mo xam nga ñak ko xam waye bo firolo gint gogou rek dina la léral gint gi li la tektal nangam lo waxan parfois nit ngay def dara and ak ay nit dugg ci auto wala ngeen dugg dara yow ma sofé wu ñata dess dara dal len yow sa jëmmi rohan mo la koy fankal waaw kon yoyu day am solo waye nit fi ne dindul rawhan bopam nak sa rawhan bopam boko dindé bo rawhan bu amul kilifa bu la gisee man na la dugg moy waral nit ñu naan daam andalo daam lu ko dugg motax ñaan di daam ko dund legi nak jëmmi rab bo ak jëmmi ciat dañu wote ciat limi yak rab yak kon manam do wa debé dal señ bi ci gattal leneen gënu sonal ñu jaawale ko rab moy ciat la ta ciat fu mu nekk borom dina xamne nekk benn mo am ca dalay dugg nga xamne man mi amna lu marax lu dul man sama jimi bop kasse ba bare nga tok faji woko nga tok faji woko waaw ni ngay toge non nak ba ni ngay magate ni ngay dundé ba ni ngay magate na nga xamne sa avenir du jak waye lu bëre bëri lo xamne sunu borom teggoon nako ci say mbir man nga ci bañ daw jak ndax nit ñi
fa ciat day tey nit ba bu bëggona dem ci Seigne Babacar pour mu ñaanal ko sax day tayal du dem bu ko Seigne Babacar lajun fukki deureum yu gëna tuti de do ko jox ko mëna jox ngir fekk ciata ko japp wa ngir fekk tat moko japp légui nak fo ngay xex ak mom ni ngay xex ak mom moy lo bëgg def rek dang ko def parfois amna ño xamne dag leen di jox saxu sanga nga xamne dang ci son lol waye dañ ni lañ koy rombé duñ ko jëfëndiko lol lepp ciat mo koy def ba ci nit day ciat jëmmino adama bi sax gën ciat di gëna bon moy ciat bi nga ciatul sa bop ndax nit ki parfois day comme yow ni nga solé sa yéré bi mu taru lol nga né man nga sancé na ciat gogu mo gëna bon ciat gi lay nit ki di wax sax señ da nga sanc tan nit ñu bayu ñu xel nga ciatu sa bop nga né man de mel la ni mo gëna bon ciat gi lay nit ki di xolé na la mel nga ni li di beut ak lamine yalla nuñ ci yalla musal bokk na ci gëna bon mo gëna bon sax nit di lay liggéey ubé kay bi walu xalé yi bëgg nañ ci dé ah ubé lolu moy ndax goor nak jigen nak ana yan xéet na ci liggéey ci sunguf wala ci alcorane wala ci cruz dañ ci liggéey ñaar yépp mo xam ci sunguf mo xam bu dé ci sunguf bi nak mom da am ci ñuñ koy yamalé waaw walu ubé ko ci sunguf sunguf suñ ci yor mom bo la ko xasse ba jox mom boko jëfëndiko rek di nga yegne ubéku ko waye ubéku lu ko jitu moy raxas aw yaram mom set waaw ñun lu ñuy def da am yoon buñ koy jaarale lima la wax won ne wa tu bu yëdëme wa baax lepp lo gis rek amna buñ fa nit ak ñaanal nit mi la du gis resultat da ko waral moy yaram bu tax sim bi yaram bu taxé gis nga bol sum borom mu lay jox sax aw ñam day bëgg bol bam koy def mu set ba nopi mu do ko ca def ndax bu yow ci sim bop bu ubé bol ba di nga mëna am ak xewlo lola waye yaram bu taxé amul lo ci mëna défal borom lu muy gis résultat walum ubé ko bal ñu ko def dañuy raxas saw yaram mom set amna lu lay jox ci walu mo xam muy ngay jëfëndiko ndax dañuy xol yow lan mo gëna gaaw ci mbir am ño xamné alcorane am ño xamné sunguf am ño xamné ci walum kurus waaw ci xéet ba ngay jëfëndiko bu la ko joxé nga jëfëndiko ko insha allah rabbi di nga man nga dem ba nango ci loxo ndey jor bi ci walum xewal ak solo jamal bi gannaaw bo raxase yaram wa gannaaw bo raxase yaram mo nopi yaram mo bu taxé monuma la ingénieur na dina la defal dara bu yapp waye bal nga jow ci man dama nan la fakk ñu raxas yaram bi mo nopi yaram mo bu saté lo ci def sun borom nangul lo wax waye walum ubbe ku lu bok ci dundu do wala ndax xaaliss mo xam ki jaamu yalla mo xam ki sayere mo xam ki batine xaaliss day da bax ci dundu gi lu do wala ndax sama kurus gi suma amul won xaaliss duma ko jindi waaw sama sijaade gi may julle suma mo xaaliss duma ko jindi kon xaaliss baxna soxla nañ ko waaw man nga boko amé man nga ci def lu bax man nga ci def sama wax waye am ko rek yow waaw te don na lo xamne lu xawa teunku lu xaaliss jëfewul waye nit ak ni ubbe ko tok ci bërebam jugul liggéeyul deful den xaaliss diko ñewal fune xaaliss diko ñewal pourtant nit da la yone xaaliss sax taxawul mom lu ko yone lu lool lepp ci walu ubbe ko lay def waaw lepp nit da lay dejj ak diko yone la xaaliss te do xam deful ko dara waye lool lepp ci ubbe ko la nit gis bëgg la jox la xaaliss lool lepp ci ubbe ko lay doon waaw kay nga genn sa buntu kër ñu jox la marche bo xamne danaka day defal sa aduna gep lool lepp ci walu ubbe ko la motax ubbe ko da am solo walu bayre ana no def ak bayre waaw na solo de bayre waaw bayre mam suré wut ak ubbe ko de waaw bayre da am solo mo ubbe ko nak ñi nekk ci diaspora bi ngati su mom da leen bind ñu dende muy bayre ubbe ko karangi moy tejj ga karangi fo amé bayre am ubbe ko karanga ci top ñet yoy non la rangelo bayre moy li tax nit ñu sopp la gis nga do wadé bu la soppul mun ñu la safo pour ba nit ngi gis nit bañ ko nit koku da ñak bayre boko amé kenn da la gis da ngay wut ubbe ko moy li tax nit ñu la gis di yëkëti alal di la ko jox di jël ay kër di la ko may di jël ay million di la ko may ta do leen defal dara ba paré am karangé ba kula lal xamné lal la ko wurtu la karanga dafa am solo torop te nit ñi man nañu am bayre am ubbe ko am lepp waye amuñu karangé ku leen tombu japp leen ku leen saatu kort mu dal leen lool lepp nak mom ñak karangé koy war te karangé te nit señ nit war na dundu war nit ñang gis nit parfois ñu taggé la nit ko xamné day leer ni ki ci yoon c'est normal da waru no dundu bu diré ray nak mom fat sumbo mo koy def
mon fils et mon fils j'ai ouais dans les nids qui bougeurgolo qui agdundam c'est pas fonco agdundam dit bougeurgolo de ça bablo sombom agdundam sombom manoko gudo lol moya ay bo sagge ne ci bop ci lu ñew dal la jëmi damay dégg da walay expliquer jox la ci ben misal jëmi auto fi ne ni bo jëlé moteur bi sagge ne ko saasu démé ba nga ko wara wité doko wité réw moteur bi day dem ba coolé xamna doko jarignu to non lay jëf def bu biri bu uppé ci sa yaram da ngay dem ba do mëna ci dara da ngay dem exploser bu ko défé nak faatu dikël la motax karangé da am solo da am solo nit ku ci nek rek mo xam muy xalé bi doko juddu mo xam beut baxul lamine baxul te lepp day dal nit ak gis nit fi ne ni bo taju won ci sa neegu bop jinnu rek ni japp ni da nga am xaliss wala da nga tukki nangam xalat yoy ñi xalat ci yow wala tuddu gogu ñukoy tudd rek danaka chat lay doon ci yow bo mul karang rek ban la fat motax da am sol lol ci dum normal dama ok lepp dañ ci yëngu ak karang dal lañ ci yëngu waaw kay bay rek karang yepp dañ ci yëngu machallah ok amna solo ba tay kon yeen ak ni and ak ñun ci Jimbala TV Serigne Babacar ambassadeur Serigne Touba mu ngi fi ci diwanu Gambie nak fi ci fi nga xamni mo nek Farato Paradise Estate bi su ngeen contacter numéro téléphone am yoyu non da ngeen ci jot numéro téléphone bu Sénégal bi mo nek nonu mom moy WhatsApp mom lay use WhatsApp té nak li ci gëna neex moy da ci def xewal képp ko xamni bëgg na xéx yow ligé da koy xol bam lér mu dora dugg ak yow ci biir xamna né sëñ bi fiñu tëjé moy walu ngora waaw ndax nak han kalaas ak mom ma djégi manam moy lolu waaw ci kër gi da wara neex lolu da ci bok légui xalé yi sama classe bi manam lolu kër gi neex wax yoy dañ ci yëngu wa walu ngoro nak mom bokku da ci yini ñëk gëss ñoom da naka dañ ko gëss ju won fa réso am solo walu ngoro ba ci da way dégg nit ñi nan am mu bëgg léral lo xamné da naka ay profiter walé ci léral ko dama jé sori lool gëssu ko ci ay clip yo xamné bu ngoy gëssu bar nañu ci wax dé da naka ki mako ñëk gëssu appel la ci walu ngoro ndax di xam xam dañ né bo ci sonul mëno ci jarñu dem ci ay gox yi solonté lool gëssu jiko am ci lu leer nañ ni te gëssu mako ci ben nit rek yam ci ki mako ñëk gëssu da naka 12000 basmala lamu don bindo afa moy jox secret bobu 12000 basmala basmala nga xamné bari na lool basmala bo ki da nga xamné bari na torop tay ngi topati mo ne man nako wutal jëmmi ki nako wutal jëmmi mbam mo xamné mom da ci mëna dem tol ta bobu ma ngi won ci daraja dama dan takalé ba am dara dem yobbu ko momit ab sérel la ta lepp ci walu ngoro la doon gëssu da ci am ño xamné dañ nan dañ koy yok ngoro kën duko yok lolu man ma koy leral tay ji amul kenn ku yok ngoro bay li ngay wax waaw dama xam nga nit bo waxe paré da ngay am lo tek do wax ba paré rek bay non ngoro amul kenn ku koy yok li mo ci am ay sidid moko wër légi sidid diko wër nak do wadawé bu fekké né da fay sey lu bari sidid yoy day dem ba day bayyi mo waral ngoro gi di delu wat bu fekké né da fay focc bopam mon koy tuba bi waxe basta bi yo xoma da fay focc bopam day dem ba sidid di day delu wat légi nak sidid yoy di delu wat amna ay garab yo xamné du doon lo xamné ay xéti garab yi lay suuf yi wala nangam way ay garab yo xamné dañ koy liggéey boy ko alcorane bokay jëfëndiko da ngay gis yow sa jëm bop sa awra day sidid day taliku wat da ko raxas bam set da ngoy tour ndox wala nga dem ko nak moy waral sidid di taliku wat ba awra bi tolat ni mu tolon bu ko defé da ngay yegné sa awra légui bayona lim doon def légui nim tolon la tolat bu ko defé da ngay japp né dañ la ko yokal wa fekké ni yokku ko da am lu ci lu da sidid ya delu won ñu andi wat sidid yi bu fekké ni nga xamné dañ ñu sey di gawa dal lolou ben rab da koy def rab day def lolou rab da koy def ben fow mu bari da koy def am nga ñak am soxna ba paré di foy sa bop lolou rab da koy def rab amna rab bu nan tam li xa mom sobe lay dundé mom suma nuko bindu danaka moy bo dug mo danaka do ma demi bari mo len sonal ndax ci sobe lay dundé mo ak njabotam moy waral nit ki bu fowé ci bopam ba nopi danaka day jëmmi man yu way genn mom lay dundé moy waral tayit bo gisé nit ki man ci faju ta juju gisé ci tar
koku kenn duko ñaanal ci walum lu muy jëfëndiko ndax mbolem loko ñaanal mo xam ci lu muy sango jëmira bobu da koy yak ba du ci jariñu bu ko sango du ci gis resultat lol ci course rek lañ ko mëna ñaané waaw benen bi ci topat bu fekké ni ki nga xamné da lay xëkk ak soxnam waye day bu xëkk ak soxnam day yegg ni day gaaw dal mom am nañ ay garab yo xamné buñ ko ko joxé ci kartanu suñu borom bu don man na day def ba doyal rek waaw day def ba doyal mom moy doyal waye du don lo xamné lu nit ki la té lu donul lo xamné lu lay andil ay jafé jafé la ndax walum biir ak walum kartan lepp lo ci def day don lo xamné lu set la lo xamné ci liggéey bi day set waye képp ko xamné suñu borom dimbal ñu jëflanté ci walum lool inshallah rabbi ci kartan yalla di nga sante bu baakha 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 baax ba ci ñi nga xamné dañuy sey nga xamné dañuy sey ak seeni borom kër waye duñu mën ñu am doom mën ñu am doom waaw fofu waaw bari na ci dé ño xamné dañ mo koy jambat lu bari bari ba man nga gis nit ko sey at yalla mo xamné wala ñaari at wala lopp lolu te du am doom am na ño xamné ba ila yawmidin nak buñ am doom lolu seigne babu kër mënu ci dara lolu yalla ko def waye am na ci ño xamné seeni jëm ñi rap mo te cien bir ba pour ñu jabot jëd ci lu jëf lay doom lool nak fekk ñu wogo fi ñu xol la duñ la ko duñ la ci mëna duñ la ci mëna jox ay résultat waaye amna ci ño xamne ñu wara mëna am doom lan te amu ñu doom waaw yor nañ ci ay garab yo xamne nak suñu xolé ba nopi xamne mëna ñu jox lan suñu lako joxe do tok 1 mois yo xamne yego ni li dolo digënté machallah waaw lool mom ño leen koy baxé machallah amna solo xamna né li dess ci waxtu yu bari wul waye ñu dañ fi ñëwaan ñu gëna waxtaan na xolaat yeneen bagage yi waye walu kiss fofu la bëgg nga tejé bo tejé ci kiss ba paré nga am benn sécure bu ndaw rek bo mayé wa bo xam dang koy baxé askan bi mo xam wirda la ha mo xam cëngat la mo xam tektal la walu kiss xalé yi ñi jàng mi bari nañu ko bëgg waye ñen ñi seen xel neexul ñen ñi manam seen xel day neex waye dañu dem ba ci examen yi mu démé nenen kiss ak ñom ala ko moy dama ci doon wax rek ndax ci période de dewski ñoo ko doon joxe sa su ne dañ koy wut moy ndari ñu doon joxe ci xarum tabaski nga xamne da bay ay ndari mo xam moy gum giñ ko yeye mo xam moy paka bi mo xam moy ndox mi mi mujjé nan ndox mi mi mujjou nan non nak gis gi da naka gis ëpp ko doole mom xar mi xarum tabaski mo ndox mi nga xamne mom la mujjé nan dañ koy wut lu bari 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 nga xamni sak tabaski rek dañ ci am nga xamni lu bari lañ ci yor ndax njariñ la lo xamne da am solo lol gi nga ndox mi nga xamne mom la xarmi di bu jëlan bo jëlé paka bi nga xamne mom ngay lewete xarmi da ci bind iqra bismi ba nopi def ko ci raxase ko loxmi bo bari nga tey ndox mom xalé bu yi jang wala sam xel nakari lo denc legi fatte ko legi wala lu sa xel lu dara nek sam xel nga gaw ko fatte nit kuy gaw fatte dal wala nit kuy kumpo ak examen ak lo meuna don diko xëccu ci walum papier day neexal xel te mbolim lo sakku ji dak ci walum xam xam dang koy xam dang koy am lolum mom ci force lay don mom waaw lolu amul waaw tan ndox mi mi ngi sak julit te bes rek day bok ci yi nga xamne dañ koy am ndax jëmmé lolu bu xasse ba jall rek dewenenti nga koy amat waaw motax da naka sa soye dañ koy wut ak yeneen ak yeneen yo xamne ci walu lu ñu neexal xel la waaw kess mom da naka suñu borom dimbal nañ ci bu baaxa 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 baax nit ko xamne jox nañ la ko lo japp ci sa xel mi du gënal inshallah rabbi ci katun yalla jerejeef ana la ngay tagato lan ngay dig askan bi waaw xana di len baxé ni rek ko kep ko mëna def nga diko def da len baxé sagat bo xamné day raxasu yaram do lo xamné lu wër la nit ku ko def ba nopi ding ma woné ma sama yaram kat dama ci doon jëg jëgatu té la ngay maye lu wër la lu ma fonku la diko jëfëndiko man ni diko defal ay kilifa té amna yenen yo denc yu dul yoy tamit ku ko soxla mom day ñew waaw waye li may bay ni luma fonku la man sama jëm bëpp waye dañ né nit ki lu yene nit rek nako yene bëpp lu yene bëpp nako yene nit li ma leen di may ni lu wër la ku da ngeen di fexé ba ku ci nekk nga fexé ba am xasum kadd waaw
nga am ko mo xam muy ben tak wala ñaar wala ñet so lopé da ngay wut ab suwa nga def ci ndox bam fess nga jël xass mi nga sot ci ndox ba poussière bi wacc nga jël xass bi dugul ko ci ndox bi ba xass bi yabbi ci ndox bi ko defé ndox mom ngay jël diko jëfëndiko waye sax guddi nga koy jëfëndiko guddé waaw bo mané am xorom nga def ko ci waye sax guddi ta boko jëfëndiko ba nopi da ngay tedd boko jëfëndiko rek di doxat ejiti soko jëfëndiko rek da ngay tedd waaw boko jëfëndiko nekkat ci yeng benen bi jopati moy lo xamné day xëcc day ñoddi mo am walu mbur sax ak walu mo mëna am ku mëna am juroom ñaari mbur juroom ñaari pé xam nga ngeen ko joxé ci seen juroom ñaari mbur waaw waaw moy sébin mbur rek waaw juroom ñaari mbur boko mëna am mbur bu nekk da ngoy dag da nga bismillah nga dag ko ñett dag mbur bu nekk 3 dag nga ko dag soko dagé paré mo xam nañ ci def ben yenni beur yenni chocolat so nopé nga saraxé ko ci waxtu suba wala waxtu takusan waaye képp ko xamné saxal nga ko juroom ñaari fan yi wallahi rasimi xéewal dina la dikkel wala wërsek dina la dikkel ba nga yëmu ci Allah ta say mbir di nga gis ne bunt yaangi day ubbe ko force loolu moom luma leen di digal la loo xam ne képp ko mën a saxoo boo ko saxoo di nga gis njariñ okay jërëjëf baax na jërëjëf kon noonu la demee beneen yoon danañ ko seet ñu gën a waxtaan ak moom ci wàllu xëccoo ak maanaam bu ne xëccoo làmb ci la bokk football ci la bokk ak ñi nga xam ne si ñooy mor yi nekk ci Europe ndax man nit mën naa noob ab tubaab wala nit mën naa ñaanal ku nekk Europe ak ku nekk moom bu delloo Sénégal ku soxla ay mbiram naka lay def ba jot seeg yooyu yëpp danañ ci waxtaan ak moom pour ngeen topp ñu rek dina gën a yaatu incha allah xam naa ci dara jàmbaar la na ngeen ci bàyyi xel numéro téléphone am yaa ngi noonu su ngeen ko koolee da ci def xéewal nag bu baax a baax a baax ndax yittee doomi aadama yi ak soxla yi dong moo ko tax a jóg dégg ngeen ko comme ni mu ko waxee képp koo xam ne suñu borom dogal na yaa ngi seyte amoo doom bu ko suñu borom dogale boo ñëwee bu xoolee say mbir dina la si defal ay ñaan incha allahu rabbi bu ci suñu borom àndee da ngeen am njaboot dana dox ci wàllu noob dana dox ci wàllu bayre dana dox ci wàllu papier waaye daal lu jiit loolu yëpp képp koo xam ne bëgg ngaa jëflante moom da koy xool ba pare bala ngaa dugg ci biir bala moo dugg yow ci biir liggéey bi incha allahu rabbi kon sëñ Babacar su baaxee ñu dem ba beneen yoon.